daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. ñu jaajëfal leen bu baax si ànd bi ngeen ànd ak seen bi di Makane bi TV ñu ñëw ak yéen si xibaar comme ni ngeen ko gisee nii si affiche bi ak nu ñu leen ko waxoon léegi suñu dernière vidéo bi ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko war a def li nga xamante ni mooy déclaration boobu nag li ko undu yëpp mooy li nga xamante ni mooy interdit bi ñu interdit seen sega meeting bu ñu waroon a amal ni ki suba ak jàmm yemoo fukki fan ak juróom si weeru juillet 2023 waaye ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko moomee tey war naa def déclaration bu 21h jotee si guddi maanaam 9h déclaration boobu nag mën nañ see jàngee nga ne li nga xamante ni mooy interdit bi sous-préfet interdit li nga xamante ni mooy manifestation bi wala li nga xamante mooy ndaje bu ñu waroon a amal moo tax mu nar a def li nga xamante mooy déclaration waaye déclaration boobu noonu ndax dina tax li nga xamante mooy sous-préfet dellu ginnaaw si di mu jël wala déet dina si xam dara incha allahu rabbi bu 21h jotee si heure Sénégal.